بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك جلتي بوك تلسبكتاتر عين مادي تي في ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara di leen ñaanal kooru jàmm fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. delluwaat nañu si suñu waxtaanu ndogu li fa tabarakallahu liñ ci war a waxtaane tey mooy min fadli yaani al fadlu ihsaan wal birr. fadlul ihsaan fadlul birri wal ihsaan mooy ngëneel ya nga xam ne nekk na ci def ay baax-baax ak rafetal ci weeru koor. xam ngeen yonent bi alayhi salaatu wassalaam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo gën a tabe ñëpp, moo gën a baax ñëpp. rawatina nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñu nekkee ci weeru koor si lay gën a yokku tabe bi mu doon yokku. xam ngeen waa ahlu suffa mooy ñaa xam dañoo jóge Madina, dañoo jóge Makka ñëw Madina te amuñu fa ay njaatige, ñoom lañ doon tudde ahlu suffa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen doon taxawee. kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam da doon gën a yokk forlom ci baax ak def lu rafet ak di leel ay miskin, rawatina ci weer bi ñu nekk nii. bokk jullit yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis: man fatara saiman ala taamin wa sharabin min xalaalin sallat alayhi almalaika fi saacati shahri ramadan wa sallat jibrilu alayhi salaam laylatul qadri aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ne képp koo xam ne dogal na may nga sa mbokkum jullit ku wóor nga xam ne ba dog jot nga may ko lu mu dogee, moo xam ne min sharab min taamin si ñam, wala min sharabin si jox ko mu naan, moo xam ne ndox la, wala moo xam ne lépp loo xam ne day nandal nit ki nga jox ko, wala nga jox ko ñam, wala nga jox ko sax. xam nga neem sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu waxee ne ragal leen safara doonte ci dammetu wala ci xaaju tàndarma. moom alayhi salaatu salaam day wax ne kon nit ki même boo ko fekkee may nga ko xaaju tàndarma mu dogee ko, am nga ci yoolu koor, fekk du yàq dara ci yoolu kooram moom ma nga xam ne moom mi woor. kon alayhi salaatu salaam day wax ne képp koo xam ne may na mbokkum jullitam mu dog, moo xam ne ci lekk la wala ci naan la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sallata alayhi almalaika, malaayika yi dañu julli si moom, mooy dañ koy ñaanal. xam ngeen ne ñaanu malaayika yàlla subhanahu wa taala du ko delloo, ñaanu malaayika yàlla subhanahu wa taala du ko delloo. loolu mooy ñaan bu nang lay doon. kon képp koo xam ne dogal na mbokkum jullitam min taamin si ñam aw sharabin, wala da nga kaa jox ndox, wala da nga kaa jox loo xam ne da koy naan, sallata alayhi almalaayika, malaayika dañuy julli ci yow, mooy dañ lay ñaanal. wa sallata alayhi jibril si boppam day julli ci yow, mooy dalay ñaanal bis ba nga xam ne mooy bisu yow laylatul qadri. yàlla na ci yàlla may ñu tase tomb ci ak yowma laylatul qadri. mbokk jullit yi, kon loolu moo nekkoon suñu waxtaanu si ndogu li fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. ñu leen di jaajëfal di leen wax ne wa axiru daawana walhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.